asalaamaaleykum wa rahmatullah. kon ñu ñëw ci suñ deuxième leçon ci téere bi ñu naan at tilaawatul ifriqiya lil madaris al arabiya al ifriqiya, lecture africaine pour les écoles arabo-africaines. kon suñ première leçon nekkoon arrujon ilal madrasati. kon xujuratu darsi, salle de classe ba. xujratun mooy néeg, ad dars mooy njàng ma. xujratu darsi néegu njàng ma, mooy néeg ba ñuy jànge, mooy salle de classe. kon premier paragraphe bi, kaana nekkoon na saidun ki ñuy wax said tam nekk góor, yaxfadu di mokkal alquraan fil kuttaabi ca daara ja. kuttaab ci baatu kataba la bind rek la jóge, kataba bind na, yakkutu bu dana bind. kon daal Saïd ca daara ja la doon wattoo alquran. wahindama balaxa bam jotee, balaxa jot na ci lañ jële baalix mooy adulte. lu tax? ndax dafa jot gàpp mu kàllaf, moo tax ñu naan ko baalix. baalix mooy adulte rek, ci baat bi la jóge balaxa jot na, yabluxu dana jot. kon Saïd ca daara ja la doon wattoo alquran. wahindama balaxa bam jotee assaabixata juróom-ñaareel ba. assaabixa ab adjectif la, li mu qualifié dañ koo dagg muy assanata at ma. loolu sañees na ko fii nag. kon li ñu waroon wax mooy wahindama balaxa assanata assaabixata, waaye dañ ko dagg jëru ko. wahindama balaxa bam jotee assaabixata atum juróom-ñaareel ma, min umurihi ci fanam. kon bi mu amee juróom-ñaareel la bëgg a wax rek. addaxalahoo tàbbal na ko aboohu baayam ilal madrasati jëm ca école ba. baayam da ko dugal école bi mu amee juróom-ñaari at nag, baayam dugal ko école. ñu ñëw ci deuxième paragraphe bi. paragraphe moom la ñuy wax alfaqratu. alfaqratu mooy dogit rek, moom la ñuy wax paragraphe. alif laam faa qoof ra ta marbuta. rajaxa dellu na saidun said ila manzilihi jëm ci këram. manzil mooy wàccuwaay rek, moo tax ñu naan kër. manzil mooy wàccuwaay, mi ngi jóge ci fi'lu bi ñu naan nazala wàcc na, yanzilu dana wàcc, manzilan ab wàccukaay. kon rajaxa dellu na saidun said ila manzilihi jëm ci këram fi zawali ca jengar ñi ko jant ba. zawal mooy waxtu wi nga xam ne moom la tisbaar di jot. waxtu muxtaarum tisbaar zawal gii lay jot, mooy jengar ñi ko jant ba. mu ngi jóge ci fi'lu bi ñu naan zaala deñ na, yazulu dana deñ. ndax asamaan si dafa am heure boo xam ne ni day nekk ci digg, jant bi day nekk ci digg asamaan si. heure boobu ñaare boo xoolee sa takk ndeer sax doo ko gis. heure boobu ñaare ku miinoon Tuubaa bu njëkk, heure boobu la sëriñ son bu daa soneem gu xumb googu. léegi nag bu nekkee ci digg asamaan moom jant bi rëcc jëm soowu, heure boobu nag la tisbaar di jot, moom la ñuy wax zawal. jaay nag 13h jëm kaw. kon rajaxa dellu na saidun said ila mandilihi jëm ci këram fi zawali ca jengan ñi ko jant ba. yakkaadu dana xawaa, mooy li français naan fayir, ila fayi nangam, xaw a def nangam. yakkaadu dana xawaa, kaada mooy fi'lu bi, yakkaadu. yakkaadu yatiru dana xawaa naaw, dana xawa naaw. yakkaadu dana xawaa yatiru di naaw minal faraxi ngir mbégte. min gi ngir lay firi fii. xam kon dañ ko dugal école. bi mu demee école nag mu ñibbisi ci kër gi ci heure zawal jengan ñu ko jant bi, daanaka mi ngi naaw ngir mbégte. waaw xale buy doog dugg école rek. fa saalatu laaj na ko ummuhoo yaayam daal di koy laaj naka école ba nu yëf ya demee. wal tax fa wër na, wal tax fa wër na. wa il tax fa la, il tax fa mooy fi'lu bi, waaye bu àndee wa gi alif gi dañ koy taxañ. wal tax fa, il tax fa wër na, yal tax fu dana wër. wal tax fa wër na xawlahoo la ko wër ixwatuhoo ay mbokkam yu góor.
al ixwatu ab jamoo la mufrad bi mooy axun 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 mooy mufrad bi mooy singulier bi moom nag mën naa am ñaari pluriel ixwatun wala ixwaanun waaw ixwaanun boo xoolee xoqal bu gaaw sëriñ bi wa ixwaanun lahum himamun kon waltafa wër na xawlahoo la ko wër ixwatuhoo ay mbokkam yu góor bi mu ñibbisee ay frère am daal di koy wër kenn ku ne tàmbalee laaj nag école baag lu fa xew ak ginnaaw day doog dugg maada lan bi ka nekk na ci yow yaa Saïd yow Saïd maada bik lu xew maada lan bi ka nekk na ci yow yaa Saïd lu xew nu mu demee nag maada bik yaa Muhammad baaw lu xew xaala wax na Saïdun Saïd ne innal madrasata naka école ba ajibatun aji yéeme la jiddan lool école daal yéeme na ndax hindama wasaltu ba ma àggee fi sabaahi ci suba ga ila baabil madrasati jëm ca buntu école ba bi ma àgsee ci buntu école bi rek samihtu dégg naa jarasan sonori yaduqu dana fëgg dama dégg sonori boo xam dana fëgg mooy sonori boobu nga xam ne moom lañu sone pour wane ne ñëpp war nañoo dugg neen daal loolu njëkk dégg bi mu duggee ci buntu école bi fastaf rang na staffa ci la ismu bi ñu wax safu jóge as safu mooy ab rang as safu googu tamit mën naa firi ab classe tamit dañ ko jàng ñaar yëpp la mën a firi as safu alif laam soot fa safan gi alquran di wax malaayka yi ñu rang ay rangi rang kon fa safa rang na atamisu élèves yi jamihan mboole seen ñoom ñépp mas naa ñaar kon élèves yi dañoo rang par deux fi ngay xamee ci alquran loolu muy wax ne fankihu maa taaba lakum mina nisaa masna wa sulaasa wa rubaaha takk leen ci soxna yi lu leen neex ñaar ñett ñeent kon lii mooy masna kon fas safa rang na atalaamisu élèves yi jamihan mboole seen masna ñaar wa daxaltu tàbbinaa mahahum ànd ak ñoom ilaa xurufatin jëm ci ab saal fii saal nga koy waxe rek wala nga ne ndax xurfa ci cosaan mooy chambre waaye fii bu dee ci wàllu école ab saal la rek jamilatin bu rafet wala nga ne ilaa xurfatin jëm ci ab néeg jamilatin bu rafet nee na daal bi ma agsee ci buntu école bi rek damaa dégg benn sonnerie buy sone élèves daal di rang ñaar ma ànd ak ñoom daal di dugg ci benn saal bu rafet xaalat wax na loxoo ñeel ko ummuhoo yaayam ne ko waaw wamaza te lan fii tilkal xurfati moo nekk ca boo bële saal aljamilati ba di aji rafet yaa wala di yow sama doom ju góor waaw sama doom ju góor waaw saal bu rafet boobee ngay wax nag lu ca ne wamaza te lan fii tilkal xurfati moo nekk ca boo bële saal aljamilati ba di aji rafet yaa wala di yow sama doom ju góor tilka lu sori nga koy wax lële tilka waaye nag moom pour féminin la pour mu annas bu doonoon muzakkar masculin zalika ngay wax doo wax tilka par exemple bu ne woon bu jee dajee tegoon al fasl fii zalika al fasli ca boobale classe ngay wax waaye ginnaaw al ghurfatu féminin la mu annas la da nga naan tilka al ghurfa kon wa maada te lan fii tilka al ghurfati moo nekk ca boobale saal al jamilati ba da aji rafet yaa wala di yow sama doom ju góor kon bu doonoon li ngay joxoñ dafa jege haza ngay wax haza moom pour muzakkar la mooy masculin haza al fasl bi les classes waaye bu dee jigéen la nag féminin da nga naan hazihi al ghurfa hazihi mooy nekk jigéen kon ngeen bàyyi ci xel yaay ji nag laaj ko xaala wax na Saïd daa tàmbali nag di wax nag
li nekk ca classe boobee saal boobee mu ne fiihaa nekk na ci moom maqaa'idu ay bang maqaa'idu mi ngi jóge ci qaada toog na yaqudu dana toog mooy loo xam ne da ngay jóge ci kaw daal toog moom la ne qaada toog na yaqudu maqaa'id ab jamoo la pluriel la mufrad bi di singulier bi mooy maqaad maqaahid dafa mel ne nim peesoo day mel ne ma faa'il noonu la tëggoo maqaa'id ma faa'il kon mufrad ba maqaad la kon day mel ne maqaad maf'al yu mel noonu mën nga cee màndax lu mel ne majlis ab toogukaay ci lañ jële majalis kon léegi mufrad ba lu muy doon jamu ba lu muy doon comme maqaahid rek mafaa'il kon da nga naan majalis majlisun ab toogukaay foo xam dañ fay toog di def nangam ak nangam nga ne majalis ay toogukaay ci lañ jële majalis yi ñu jàng xam-xam maktab ab bureau xam noonu la tëggoo moom it maf'al moom it jamu bi noonu lay mel rek makaatib ay bureau manzil ab wàccuwaay mooy kër gi njàngoon léegi ginnaaw noonu la tëggoo moom it comme mafa'il lay tëggoo moom jamu bi nga ne manazil ay kër yu mel noonu yëpp noonu la ñuy tëggee seen mufrad noonu la ñuy tëggee seen jamo seen singulier ak seen pluriel kon mu ne fii nekk na ci moom maqaa'idu ay bang xashabiyatun yi di ko jug dénk xashab mooy dénk boo bëggee wax dafa jóge ci dénk xashabiyatun ngay wax kon fii nekk na ci moom maqaa'idu ay bang xashabiyatun yi di ko jug dénk mustafatun yu di aji rang yu di ñu rangale bi nidaamin ci organisation ci ak nos kon fii nekk na ci moom maqaa'idu ay bang xashabiyatun yi di ko jug dénk mustafatun yu di aji rang bi nidaamin ci ak nos organisation waaye nag amaama sabbuuratin ci kanamu ab tableau kabiratin bu mag sawda abu ñuul tableau boo xam ne nii yaktubu dana bind alayha ci kawam al muallimu maître ba ad duruusa leçon ya ad duruus mufrad bi singulier bi mooy ad dars kon loolu la waxagoon ne moo fa ne ay bang yoo xam ne bangi dénk la yoo xam ne dañ koo organiser rangale ko nii ci kanamam benn tableau bu mag bu ñuul nekk fa boo xam ne ni ca la maître bind ay leçon wa alal yamini te nekk na ca ndijoor ga wa shimaali ak càmmooñ ba lu fa ne nawaafizu ay fenêtre nawaafiz mufrad bi mooy naafizatun ab fenêtre kabiratun yu mag yadxulu dana tàbbi minha ca moom minha bu ñee ca moom lañ bëgg mooy dafay jaare kon yadxulu dana tàbbi minha tukkee ca moom lu fay tàbbi alhawaau air ba wa nuuru ak leer ga ngelaw la ak leer ga fa lay tàbbee muy leer et la lumière watata dallaa te dana yooru watata dallaa dana yooru te dallaa yeta dallaa ci lañ jële ak dalwu bii firi ab siwo ak dalwu tamit mooy siwo ak dalwu tamit dana firi ak bagaan baag yooyu ñuy ŋàcce yi ñuy dugal ci teen bi ab goj dana ko firi bagaan boobu nga xam ne moom ngay yor ci teen bi pour duy ndox ad dalwu ab siwo mooy mufrad bi jamhu bi mooy addilaa u alif laam daal laam alif amza kon watata dalaate dana yooru mooy luñ takkee ci kaw mu wàcc rek di yooru noonu loolu mu ne watata dalaate dana yooru min saqfil xurfati tukkee ci xaddub classe ba xam nañu al xurfat mooy néeg waaye fii classe lañ ci jublu saqf mooy plafond rek kon plafond classe bi dana fa yooru lu fa yooru mooy masaabiixu ay làmp bu ngeen xoolee masaabiixu day mel ne mafaa'ilu la tëggoo mafaa'ilu foo boo gis mu tëggoo comme mafaa'ilu seen mufrad seen singulier day nekk mif'al
kon masaabiixu ay làmp mufrad bi muy singulier bi mooy misbaaxun ab làmp kon bu ñelee miftaaxun ab caabi lan mooy jamo bi lan mooy pluriel bi nga ne mafaatiixu ay caabi kon noonu rek nga koy xame mismaarun ab pont miim siin miim alif raa mismaarun ab pont nga ne masaamiiru ay pont kon watata dallaate dana yooru min saqfil xurfati tukkee ci xaddu classe ba masaabiixu ay làmp kahrabaa iyatun yu di ko ju courant jamilatun yu rafet kon kahrabaa u mooy courant al kahrabaa u courant ba kon daal plafond classe bi ay làmp daal moo yooru noonu làmp yu courant yu rafet wa fii rukkunil xurfati te nekk na ca koñu classe ba koñ ba rukkunu jamu bi di pluriel bi mooy arkaan ci lañ jële arkaanu salaat ponki julli lu fa ne xisaanatun ab armoire kabiratun bu mag yadahu dana teg fiihaa ci moom almuallimu maître ba ba'dal adawaati lenn ca jumtukaay ya lenn ca outil ya al adawaat mufrad bi mooy al adaatu jumtukaay ba xisaana mooy armoire mooy dencukaay rek ci lañ jële trésor xisaana ay ministre des finances yooyu fii lañ koy jële loolu dañ ko gis ca kanam incha allah xazain boo demee sóoratu Yuusuf moo fa Yuusuf naan ko jaxal ni xalaa xazainul ardi nome ma nekk ci finance bi xazainul ardi nag bi dee dañ ci laaf al ard suuf mooy lu mel ne mbayeek yooyu nome ma nekk ministre de l'agriculture kon wa fi ruknal xurfati nekk na ci koñu kalaas ba xisaanatun ab armoire kabiratun bu mag yadahu dana teg fiha ci moom al muallimu maître ba baxdal adawaati lenn ci jumtukaay amma xiitaanul xurfati ndaal amma mooy kanta amma nag foo ko gis jumla ba balaa jeex am fa bu xasee wax kanta la cay tege faaw fa moo koy ubbi mënta ñàkk amma xiitaanul xurfati ndaal miiri classe ba miir xiitaan jamoo la mufrad bi mooy xaait ab miir fa kulluha yéppam muzayyanatun lu ñu taaral la bi suwari ca photo ya al mulawwanati ya duñ couleur assuwar mufrad bi mooy assuratu photo ba kon lim ko bëgg a wax daal dana ko miiri classe bi yépp dañ ko rafetal ak photo yoo xam ne ni en couleur la loo tax mu ne amma xiitaanul xurfati ndaal miiri classe ba fa kulluha yéppam muzayyanatun lu ñu taaral la bi suwari ca photo ya al mulawwanati yi duñ couleur ñu ñëw ci 5e paragraphe bi mu waxee loolu nettali ba bàyyi na xam nga élève buy doog dem école rek ñu koy laaj muy wax fa xaala wax na loxoo ñeel ko akoohu mbokkam mu góor boo ne akoohu alkabir nag mooy magam ju góor boo ne akoohu assaxir mooy rakkam ju góor boo ne uxtuhu alkabiratu mooy magam ju jigéen boo ne uxtuhu assaxiratu mooy rakkam ju jigéen kon fa xaala wax na loxo ñeel ko akoohu mbokk mu góor wala aana te léegi xal ndax yujibu ko dana la yéem alkutaabu daaraja awil madrasa wala école wa yéem bii lim ci jublu mooy léegi nag ban moo la ci neex léegi nag ginnaaw léegi jaar nga daara léegi dugg nga école neex la nga ñu ba bàyyi léegi nag ban moo la ci neex xaala wax na Saïd ne inni naka man uhibbu danaa bëgg al madrasata école ba kasiran lu bari man daal école bi moom bëgg naa ko lool kon loolu daal xam naa xëy na mooy man école bee ma gënal kon ñu ñëw ci laaj yi nag buñ ko laajee dañ leen ko tontul buñ leen ko laajaatee ngeen jaaraat comme niñ ko waxee tamarin ay exercice shafawiyatun yu di ko jug tuñ mooy oral rek lil muhadasati ngir waxtaan conversation laaj bu njëkk bi ay na kaana fu mu nekkoon Saïd yaxfazu di wattu alquran booy tontu da nga naan kaana nekkoon na Saïdun yaxfazu alqurana
fil kuttaabi ca daara ja. ñaareelu laaj bi maada yataallamu lan lay xamlu fil kuttaabi ca daara ja nga ne yataallamu alqur'ana fil kuttaabi ca daara ja. wa maada yataallamu fil madrasati lan lay xamlu ca école ba lu mu fay jàng nga ne yataallamu ad-duruusa fil madrasati école ba ay leçon la fay jàng. kayfa rajaxa nan la delloo Saïd min madrasati yi tukkee ci école am bi muy jóge école am daal ci ban melo la nga ne rajaxa Saïdun min madrasatihi yakaadu yatiiru minal farahi boobu ñu la waxoon. laaj yi nag bala nga cee dugg da ngay toppaat leçon bi ba mu dugg nga doog ñëw ci laaj yi mu yomb ndax lépp mi ngi ci waat ci biir téere bi. ixki nettalil maa la nga xam ne xaaloo wax na ko Saïdun Saïd xanil madrasati ci école ba. xakaa nettali na yax kii dana nettali kon mu ne ixki nettalil maa la nga xam ne xaaloo wax na ko Saïd xanil madrasati ci école bi li Saïd wax ci école bi daal nettali ñu ko ñu dégg. li Saïd wax ci école bi moom leer na mi ngi ci biir kii bi. nee na daal innal madrasata ajibatun jiddan indama wasaltu fi sabaaxi ila baabil madrasa samihtu jarasan yaduqu fastafat talamis jamihan masna wa daxaltu mahum ila ghurfatin jamila wa fiha maqaahidu xashabi mustafa bi nizamin ba ci bi suwaril mulawana yooyu yëpp ci mbirum école bi la. ñu ñëw ci tamarin ay exercice kitaab yi di ko jug bind yi moom dañ koy bind kon da ngeen koy bind photo ko dugal ko ci groupe bi ma corrigé ko. rakkib toggaleel mooy composeel fii jumalin ci ay jumla mooy ay phrase mufiidatin yu di aji jariñ mooy des phrases complètes rek maa la nga xam ne yel yi dana méng mooy lii di ñëw ce qui suit. kon lii di bëgg a ñëw composé ci ay jumla yu am njariñ baat yi dañ koo jaxase yaa koy jubbanti. amaama mooy ci kanam jiddan lool misbaaxul kahrabaay lampe courant ba yatadallaa dana yor suwarun ay photo jamilat yu rafet yaa koy jubbantiwaat ba mu nekk phrase bu baax. ñu jàll ci bi des unqul tuxalal alfaqrata paragraphe ba bii laa leen doon wax alfaqra arabihata bu ñeenteel ba bi xattin ci am mbind xasani mu rafet. 4e paragraphe bindaat ko mbind mu rafet loolu mu jëru ko. ñëw ci bi des ijaal defal amaama kulli kalimatin ci kanamu bépp baat adada xurufiha limu ay arafam baat bu ne waxal ñaata araf loolu tamit du ko jar. xurfatun kenn ku ne xam na ne 4 araf la arbaxatu xurufin maqaahidu xam nañ ne benn ñaar ñett ñeent juróom xamsatu xurufin la min xarfaani la ñaari araf masaabiixu gis nañ ne benn ñaar ñett ñeent juróom benn sittatu xurufin la qaala wax na xam nañ ne salaasatu xurufin jalasa salaasatu xuruf kon jërul def. bu mujj bi akmil motlil alkalimaati baat ya bi maa ci la nga xam ne taxtaaju dana aajowoo ilayhi jëm ci moom min ahrufin ci ay araf baat yii benn bu ne am na araf wu ci manque ngir mu mën a nekk baat bu am njariñ araf woowu ci manque def ko. al madrasa lan moo ci manque al mu limu nga xool li ci manque naafi yépp nga xool ko xool li ci manque. buuratun am na arafu ko jiitu baat bi ci tege nag daa juum au lieu mu nekk zaal la zaal daal guñ tomb ngeen koy defaraat. bi ci des aq baat araf yi ci teg nga def mun. kon leçon baa nga woog bu ngeen ko toppaatee bu baax rek incha allah ngeen def exercice yi dañ ci ñëwaat kenn ku ne topp jërë ngeen jëf.